ليرد من ظلمني فلا وللتقمت منه يا bismillah barke Serigne Saliou jërëjëfati Serigne Saliou Mbacke jërëjëf mbokk yi comme niñ leen ko waxee woon boobu ak léegi rek ñu ngi fii nii ci Touba Xelcom tey jii nii deuxième jour ñu di le 15 décembre ñu nekk ci liggéey bi nga xam ne Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou moo ko woote fii nii ci Touba Xelcom ngeen ànd ak site bi ñuy wax Fidyatune TV ngeen gis mbokk taalibe yi ñii ñi ngi ci tool yi di indi ngooñ bi ñi nekk ci magasin bi muy fi ñu koy dugal xam naa incha allah bu ngeen ñu toppee rek danañ ànd ak yéen ci mbokk taalibe yi laaj leen ba xam yëg-yëg bi nga xam ne am nañu ko ci liggéey bi. Serigne Saliou comme niñ leen ko waxee rek tey jii nii di ñaari fan ci woote bi nga xam ne Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou woo na ko mbokki taalibe yi soppee ak xarit yi am di jàmm yi ñu nekk fii nii ci magasin bi ñu taxaw ak benn jëwrin xam naa sëñ maa ngi lay nuyu. maa ngi lay delloo ziar bu baax sëñ. tur yi nan la. man sëñ Xaadim laa tudd. sëñ Xaadim. Seck. sëñ Xaadim Seck. sëñ Xaadim maa ngi lay ziar. maa ngi lay delloo ziar lu baax a baax. alhamdulilah ñu fekk la fii ci magasin bi ndax mën nañoo xam sëñ Xaadim fan la jógee ñëw fii nii ci liggéey bi nga xam ne Serigne Cheikh Mbacke woote na ko. waaw jërëjëf Serigne Saliou jërëjëf sëñ Saliou ñun de ñu ngi jógee ba diwaanu Daara Jolof ngir ñëw ci liggéeyu Serigne Saliou bi bëgg cee barkeelu ndax xam ni loo xamante ni si njëriñ moo tax sëñ bi di ko def waaye bu doon jëmmi boppam ji rek xam naa ni mën naa ni kon daanaka coono yëpp jëru waaye nag lépp ngir jaruñ ci Serigne Touba rek moo tax man nag damaa mënta wax moo tax dëgg la sëñ Xaadim waaye tey boo gisee murid yi ni ñu dajee fii ñu àndandoo di liggéeyal Serigne Saliou te yow yëg-yëg bi nga xam ne am nga ko ci liggéey bi tey boo ñu ko doon wax. waaw yëg-yëg bi li ma si am mooy dama ci kontaan bu baax te di ci woo képp koo xamante ni si rek fas yéen ngaa liggéeyal yàlla nitu yàlla Xelcom ji dañuy ñaan buñ ko wooteetee ak fu waay mën a bàyyi ko pour ñëw ngir jàpp ci liggéeyu Serigne Saliou bi nga ñu jàpp de tey ñun dañoo nekk di ñoo xam ne daal mënuñoo wax ci micro. dëgg la suñu Xaadim ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di ñaan suñu borom nangu la liggéey bi nga xam ne. amiin te ñu bokk ñun ñëpp waaye. jërëjëf ok comme niñ leen ko waxee rek ñu nekk fii nii ci Touba Xelcom deuxième jour ñu taxaw ak benn jëwrin ñu ngi lay ziar. doon li ziar bu baax a baax Abdoulaye Ndongoli Samb. Abdou Samb. sëñ Abdou Samb ñu ngi lay ziar bu baax a baax ñu nekk fii nii ci Touba Xelcom ci magasin bi fi ñuy dugalee ngooñ bi. sëñ Abdou ndax mën nañoo xam fan la bàyyi ko ngir ñëw ci liggéeyu Serigne Saliou. man maa ngi bàyyi ko Bambey. Bambey mais nag Touba laa dëkk. ak sa Bambey nga bàyyi ko ngir ñëw ci liggéeyu Serigne Saliou bi tey bi ñuy laaj ba xam bi nga ñëwee fii yëg-yëg bi nga xam ne am nga ko ak mbooloo mi ndaw ñi xam ne ay rek ñoom nga fiy gis ñu àndandoo takku ci liggéeyal Serigne Saliou yëg-yëg bi nga xam ne am nga ko ci liggéey bi moom lañ bëgg a xam. dama koo xam li may yëg. Serigne Bamba xam ne na xaw ma ko. xamoo déedéet. loolu kéemaan yëg naa ne daal maa ngi liggéey. yaa ngi liggéey. sant yàlla. ak ça kon liggéey la boo xam ne kenn ku nekk mën na cee jëriñoo de ndax Serigne Saliou moo woote te géej la goo xam ne amul àbb kenn ku nekk mën nga cee jëriñ. waaw loolu moom lu wér la maanaam liggéeyal Serigne Touba moom da nga koy bàyyi ak Serigne Touba rek moom fay. ñun daal na bàkkaare lañ rek. na ci nekk tey boo doon soññi ndaw ñi nga xam ne ñëpp jóg nañ wut si Serigne Saliou ngir liggéey ko tey ñu bëgg cee jëriñoo lan nga leen di soññi si. li ma mën a xam daal mooy liggéeyal Serigne Touba maanaam ab jagle la Serigne Touba mooy nam ma caw nga liggéeyal ko ak ku mën a doon nag am jot taxut a ñëw liggéeyal Serigne Touba bëri kattan taxut a liggéeyal Serigne Touba mën a liggéey nangoo liggéey taxut a liggéeyal Serigne Touba sëñ bi mooy nam ma caw nga liggéeyal ko man noonu laa ko jàngee ci sama xalaat bu gàtt sëñ bi mooy nam ma caw liggéey rek nga liggéey parce que ñun laataa ñu ñëw rek dégg na Xelcom ji jeex na waaye man damaa gëm ne moom même bu ma fi fekkut donga yeeg lépp sax jàpp naa ne li ma fi sëñ bi dencal bu doon benn doomu gerte laay for yóbbu sax naa ko fekk waaw loolu daal laa gëm kuy liggéeyal Serigne Touba nag doo déglu da ngay jiw rek dëgmali sëñ bi lam la fa dencal di nga ko fekk boo dee xaar nag jeex naa jeexul ak Xelcom ji commencé naa jeex na non da ngay ñëw rek loo fi fekk xam ne loolu nga fi war a fekk boo ma fi fekkutoon kenn ñëw raxas du si waaw loo xam ne at ba at la moom da nga koy jaayante waaw. barakallah jërëjëf sëñ Abdou ñu ngi lay ñaan suñu borom nangu la sa liggéey jërëjëf macha allah. waaw kay jërëjëf mbokk yi comme niñ leen ko waxee ba léegi rek ñu ngi fii ci magasin bi muy deuxième jour ci woote bi nga xam ne Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou woote na ko ñu taxaw ak benn Baye Fall tur bi. dëgg la man Ahmadou laa tudd.
Ahmadou ñu ngi lay ziar bu baax a baax di la laaj rek yëg-yëg bi nga xam ne am nga ko ci liggéey bi nga xam ne Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou woote na ko te booy xool daanaka ay ndaw rek ñoo fi bëri lool. waaw parce que loolu maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen nuyu ku nekk sa tur ak sa sant di sant Serigne Touba bu baax a baax bi ginnaaw ba mu ñuy liggéeyloo nii affaire yooyu ñu nekk ay ndaw ñi nga xamante ni Serigne Bamba daf ñoo jël dugal ñu ci ab biiram nii affaire te liggéeyal ko njëriñ la kese parce que lii daal ab mbégte la mbégte bi nga xamante ni koo xamante ni adduna bi ba mu dañ boo ko doon bu ñu la doon liggéey ñu lay fayee ko sax da ngay mer mais kii Serigne bi da lay liggéeyloo pare ngay liggéey di sonn di si gën a ànd ak mbégte nii affaire loolu ab camta la parce que loolu suñu njëriñ la loolu mënuñu ko parce que daf ñu defar rek ndaw ñëpp ak mag ñëpp in fi ma nekk lii daal ab mbégte bi nga xamante ne kenn xamul fi ñu koy waxee daal lépp li ma mën a wax rek damay juum loolu yëpp in fi ma nekk nii comme ni ngeen ko gisee rek noonu laa ko gisee dëgg la sëñ Abdou mën nañoo xam fan la bàyyi ko ñëw ci liggéey kan si man mii man maa ngi jógee ba Mbour waaw maa ngi jógee ba Mbour ñëw fii ànd ak sama yenn mbokku taalibe macha allah tey boo doon soññ mbokki taalibe yoo xam ne dëgmal nañ Serigne Saliou ngir liggéeyal ko tey ñu bëgg cee ñu mën cee jariñu tey boo leen doon soññ ngir ñu jariñoo ko lan nga leen wax xanaa ne leen yéen ñi nga xamante ne xamagu leen Serigne te Serigne kenn mënu koo xam fu mu woote ci ab liggéey ngeen ñëw boo leen ci mosee dootu leen ko bàyyi mukk te da ngeen di yàkkamti liggéey bi ñëw ba ngeen bëgg a dem ray ci seen bopp nii affaire yooyu comme liggéey bi at ba at la ba ñi nga xamante ne dañ cee dugaloon te ñu dugg ci dañu yàkkamte bëgg a liggéey bi ñëw parce que liggéey bi njëriñ kese la te da ngay liggéey di ànd ak mbégte di kontaan moo lii dafa gën saa liggéey bi nga xamante da ngay liggéey di ko fayeeku ba fa dëgg yàlla waaw jërëjëf sëñ jërë ngeen jëf kontaan naa ci yéen bu baax jërëjëf kon mbokk yi ba tey rek ñi ngi taxaw ak suñuy yaay booy maa ngi lay nuyu maa ngi lay fay tur yi naan la soxna Thiane Ndiaye bëgg sëñ Fallou fas yéene liggéey sëñ Saliou Mbacke soxna Thiane Ndiaye bëgg Serigne Fallou soxna Thiane Ndiaye suñu yaay ndax mën nañoo xam fan ma bàyyi ko ngir ñëw ci liggéey sëñ Saliou maa nga dëkk Touba dëkk buñ naa Touba Guy Jama ne ci communauté rurale bu Ndoyeen département arrondissement Darou Moussi département bu Tivaouane département bu Kébémer foofa laa jóge ànd ak sama doom soxna Aminata Badiane daa yoroo waañ fii ci biir kër gi di toggal sëñ Saliou nee na yoon wi mu njëkk a jëw nee na ndox la doon joxe abu siwo ba réer ko mu am jaaxle lool ca déwén sa mu ñëw andi siwoom di joxe ndox daal ne dinaa jaayante day di andi café ca déwén sa mu ñëw sëñ Saliou jàppale ko mu wal café andi di segg di joxe ay mbana daal ne jaayante na ma ak sëñ Saliou Mbacke yal na ma jàppale ba mën a yoro waañ tey nag sëñ Saliou jàppale na ko tey sëñ bi oto la ko yónnee ab 608 ab daayiraam waaw ñu bokk ne ci togg yi ma nga fee ca waañ sama doom mooy sama taaw ñu ngi bokk ci askan waa Mbadiane sëñ Góora Badiane waaw man da sëñ Saliou ma lay gis mooy fas ko yéenee liggéey rek man sëñ bi man daal li may ñaan sa borom mooy liggéey sëñ Touba bi yàlla naa ci nekk ba màggat ba ci sama njaboot ñu ne ci ba màggat bu ci nekkee ba màggat ba ci samay sëtaat daal nuy liggéey sëñ Touba rek sëñ Saliou bi nag man li ma koy ñaanal fu ma jullee maa ngi koy ñaanal suñu borom fayal na ko ndax amul fayam waaw jërëjëf yéen ñiy defit yàlla na ngeen gudd fan jërëjëf yaay booy tey boo doon soññ ndaw ñi nga xam ne ñi ngi ñëw ci liggéey bi ngir ñu mën cee jariñoo loo leen wax képp koo xam ne ñëw nga rek daal raw nga sa morom ji ñëwut nan fas yéenee dàgg ko fas yéenee man de ku ma mën a andi ku ma déggal maa ngi ci liggéey sëñ Touba man de loolu laa fas yéene man ku ma déggal daal maa ngi liggéey sëñ Touba rek loolu daal ci laa fas yéene ba may faatu nattatu ba ti matuma ay natt defatuma dara liggéey sëñ Touba rek moo ma ñor ba ma ko tàmbalee léegi ne dama ca gisu yokkute damaa bëgg fas yéene avancé jëm ca kanam sëñ Saliou Mbacke yal nañ ko yàlla fayal jërëjëf yaay booy ba tey ñi yaay booy ndax mën nañoo xam tur yi Soxna Anta Ñaan dëkk Touba yoon tuddoo yi tabla Mame Balla bu leen mu ñoo ko yóoteel Xelkom dama xaru rek wax ne wax di yàqale ba sonn ma leen tey Xelkom rek ma ñëwee Touba ba tey ñàkk wér na nga ba tey war a ñëw wér nga ba tey ma teewul noonu ndax bi ma dugalee benn ci biir kii bi dañ mën a yaay booy génn mënatoo fene xam nga kon kattan gi mënatu ko waaye yàlla na sama borom may ma sama sët yi sama gore yëpp dee ci liggéey sëñ Touba waaw ma dee ci liggéey sëñ Touba jaay ko ci jabar sëñ Touba sëñ Mourou Moustapha ba sëñ Saliou mujj wàcc ci liggéey ci jabar sëñ Touba soxla fat jam ma jëkk a nekk taxaw sëñ Touba ba sëñ xam ne mujj wàcc ci liggéey nañ la ñëpp commencé liggéey sëñ Touba te xam ne moo ne jëriñ fii moo ne jëriñ fañ tam sëñ Touba nag yàlla nañ ko yàlla fay ak njabootam yow ñi nga xam ne yéen taxaw di ñëw yàlla na yàlla fay yàlla na dellu ci jàmm eggat ci jàmm amiin su ma fekkee ko déwén léegi tey boo doon soññ ndaw ñi nga xam ne ñi ngi ñëw yoon ay mag ngeen mën ngeen a soññ mag ñi nga xam ne ñi ngi ñëw ngir ñu mën cee jariñoo lan nga leen xanaa ñu takkaay am fit am fulaak fayda liggéey sëñ Touba nangu na dëgër bopp da jërle moo baax waaye boo dëgëree bopp rek la man dëgër bopp rek ma tax a ñëw tere gu de tere nañ ma ko waaye nag nañ takku góorgóorlu am fas jom fas fula kuy liggéey bay caaxaan bàyyi foofu ngir yàlla géej yàlla rek dala ko jóge sëñ Touba jërëjëf yaay booy jërëjëf jàmm waaw kay jërëjëf kon mbokk yi ñuy topp ci internet bi ñi ngi taxawaat ak beneen yaay Fall
ñu nekk fii ci magasin bi comme niñ leen ko waxee booba ak léegi yaay Fall tur wi Néné Diouf soxna Néné Diouf soxna Néné Diouf ndax mën nañoo xam fan nga bàyyi ko ñëw ci liggéey Serigne Saliou Daaru Rahman Daaru Rahman soxna Néné ndax bi nga ñëwee fii mën nañoo xam yëg-yëg bi xam ne am nga ko ci liggéey Serigne Saliou ndax mën nga ñu ko wax waaw kontaan bég sant Serigne Touba bu wér kontaan nañ trop liggéeyal sëñ Saliou moom yombul la yàlla mayee ba nga fekk ko boo koy liggéeyal lañ ko koy sant rek ko sant sëñ Saliou bu wér a wér di sant bu baax a baax macha allah soxna Néné tey nga gis boo fi ñëwee ay ndaw rek daanaka pour nga gis fi borom ñeen fi at dina jafe lool ay ndaw rek nga fi gis ñëpp ba bu wuy ji Serigne Saliou ngir fas yéene koo liggéey tey ndaw yooyu boo leen doon soññ ak gën leen a dolliwaat ñaax leen ngir ñu mën a jariñoo liggéey Serigne Saliou bi lan nga leen moo lay waral nga xam ne sëñ Saliou mooy borom moom ndaw ñi ndax sëñ Saliou ay xale la bëggoon moo tax xale yi moom rek lañ bëgg fekk ñu jamonoom nag xale yi waaye sëñ Saliou rek lañ bëgg di ko liggéeyal di ko sant nag ndax lii mu ñu fi bàyyil mbégte la mënoon a fee bàyyi leneen waaye comme lii la ñu fi bàyyil ñu ngi koy sant di ko si gërëm fas yéene ko liggéeyal nag ba fekk ñuy def ni mu def rek incha allah. macha allah soxna Néné ñu ngi lay jaajëfal bu baax. jërëjëf. ok mbokk yi comme niñ leen ko doon waxee boobu ba léegi rek ñu ngi fii nii ci magasin bi ñu taxawaat ak jeneen suñu yaay booy maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay. ndax mën nañoo xam tur yi. waaw mère Mbayang Sène. mère Mbayang Sène tey ñu nekk fii nii ci Touba Xelkom ndax mën nañoo xam fan nga jógee ngir ñëw ci liggéey si. waaw Dakar laa jóge Kër Mbaye Fall. Dakar nga jóge. Kër Mbaye Fall. depuis kañ yaa ngi fi. depuis démb ba léegi. ba léegi maa ngi fi. barki démb ba léegi yaa ngi fi ngir ñëw liggéeyal Serigne Saliou ñaq ci ngir mën cee jariñu ndax bi nga ñëwee ak léegi mën nañoo xam yëg-yëg bi xam ne am nga ko gis ko ci liggéey Serigne Saliou. yëg-yëg bi moom mënu maa wax fi mu commencé waaye mënu maa wax fi mu nekk ndax wax dëgg yàlla lii nu sëñ Saliou defal ko war ne képp koo xam ne kii sëb Serigne defal na la ko sant nga war ngaa sant ndax liggéey loola nga jariñu bu doon ni da ngay liggéey jariñoo sax waaye moom da lay liggéeyloo ba pare jariñ la yërëm la fii yërëm la fan jëm te yërmande nit mënu ko koo ëppale kon ñun danoo war a delluwaat di sant yàlla di ko ñaanal fa mu nekk yal na yàlla leeral fa mu nekk yokk leeram yokk nu sunu wér te ku fi indi njàqare yal na ko yàlla dindi képp ku fi indi ak wéradi yal na ko yàlla faj ñun nag noo ngi sant bu baax ci sëñ Saliou di ci gën a kontaan di ci gën a feer te bu soobee yàlla ak tant que noo ngi dund fu nu mënee yëkkati suñu loxo rek bu jotee dinañ ñëw. da nga fay ñëw ànd ak daayira wala da ngaa ñëw personnellement. ànd ak daayira ak sama njaboot yëpp laa ànd. ngeen ñëw yor fi waañ. waaw yor fi waañ. boole koog nekk ci liggéeyu ngooñ. ci kër waaw bu yor fi waañ boole koog nekk ci liggéey bi ci waa kër sëñ Galas Mbacke borom Daaru Rahman. macha allah yaay booy tey boo doon soññi ndaw ñi kon loolu leen. góorgóorlu leen liggéey baa ngi nii bu leen ci kenn ëppale ku la ci ëppale gañe la na ñëpp takk seen digg laxasaayu góorgóorlu liggéeyal sëñ Saliou ndax moo fi des ci liggéey waaw. jërëjëf yaay booy. jërëjëf leen jàmm ak wér ci barke sëñ Saliou.